Dakaractu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ñi ngeen ni mënul nangam Sonko man musuma gis politicien bu mel ni Sonko man sama àdduna fi ci àdduna laa de àdduna musuma gis politicien bu mel ni Sonko yàlla may na ko fasaaxa yàlla may na ko iman bu ma sëkk dëgg la yàlla may na ko fit may na ko gëm yàlla Sonko bu fekkoon tey découragé wala yëf boppam rek la billaahi bàyyi na réew mi toll na guddi yoo xam ni waxuma la yaayam rek mais famille li ñu koy teg rek mais tey bu ñëw nii ko am yaakaar ni moom dina liggéey réew mi mook jomaay di nga ko jàppale mais pas ngay ñëw di def yenn yi quoi jël booy di def seen wala réew mi def ay vidéo di wax yoo xam ne nii baaxul quoi leneen bàyyi ñu liggéey. guy am nga lu la métti de. non lu bu baax damay gis yenn vidéo yi wala yenn wax yi non da ngay dee ba sonn quoi. est-ce que duñ la yóbbu plateau kii rek nga def ko. plateau la non man politique ma tey laa ci mujjee waxaat tey koo gis tey ñi nga gis ñii ci plateau yi ñi asarne wu ñi asarne wu ci plateau yi tey di wax ay chroniqueur comme ça ku mel ni Ngoone Sall mun naa ko cee jël ak yeneen damay bañ tudd tur quoi. ñooñu ba mu méttee dañoo nekk ci xeex bi. ñooñu bañ méttee dañoo nekk ci xeex bi Ngoone Sall benn bis maa ngi koy fàttaliku Casamance bi ñuy barricade ma yërëm ko kon tey boo waxee dafa war a wax mais buñ rek dafa faral kii day bind te li muy wax lépp dëgg lay doon bëri na ci ay moromam du ma tudd tur mais journaliste boo xam ne yow dañu doon bàyyi woon nga jékki-jékki ñëwaat Dakar saf ñaari yoon benn yoon rek lay saf man daal politique ma mais nañ leen bàyyi ñu liggéey nañ leen bàyyi ñu liggéey. nañ leen bàyyi ñu liggéey. waaw message bi jàll na.